jéggalu ci kàddu yi ñi nga xam ne ñu ngi ko war a yëkkati ci kanam kilifa yi di nuyu Serigne Mor bu baax te nii ñu ma àndal ñëpp jóge ci xadara ba muy xadara maam Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu kàddu yi nag du dara kàddu cant ak soññe yoo xam ne jóge na ci bokk daayiratul Ahmadiyya ak ahibaay xalifa yëpp jëmee si Serigne Mor ñi ngi am kontaante bu baax ci yow ci gis gi lay gis fii ci dëkk bi waaw mu nekk yokkate boo xam ne ñun ñu ngi koy gis di la wax nag sëriñ bi nga dolli ñu ñaan bu baax a baax a baax tant bi nu mel yëpp bi fi lay njëkk ñëw daanu mel nii ay xale yu ndaw yu tuuti ñoo jël seen dërëm jël seen ñaar dërëm dajale ko ba mel nii ñu ngi lay ñaan nag boo demee nga poñol ñu sëriñ Babacar Sy te xam naa ne man nga ko nga ñaanal ñi ñenn ci daayira bi wala waaye daayira bi yëpp yàlla daf leen ay millionnaire wala ay milliardaires yoo xam ne su gàmm gi ñëwee danañ ko mën a financer ñoom kenn loolu daal ñu ngi koy sàkk waaw ñu ngi koy sàkk bu baax a baax ñoo ngi si yaar ñëpp di dalal gan bi ñun amuñu sax benn wax loolu rek lañ doon wax waaye daayira bi daal ñoo ne sëñ Mor nang leen poñal seen waa ji muy sëriñ Babacar Sy nga ñaanal leen daayira bi yàlla yokk daf ci mbooloo daf ci booy yoo xam ne yu am pas-pas yu am jom ay xale yu ndaw ñoo def lii du dërëmu kenn dugg ci du maire du état du kenn duggul ci benn dërëm kenn na nag lii yëpp xale yi ñoo fi def amul ku fi dugal dërëm moom état dugalul ci dërëm maire dugalul ci dërëm kenn dugalul ci 50 loo fi gis daal xale yi ñoo fi def loolu nag ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu yàlla gën ñu ko may saa su ñëwee mu gën a yokk gën a rafet gën a taaru ñun sax Seydi Hadji Malick rek la ñuy wër wutuñ dara dara feesul nag suñu bët lu Seydi Hadji Malick waaw Seydi Hadji Malick lañ bëgg tey moom lañ bëgg ëllëg moo wane lii nii tey ñu tuddee ko waaye Ngayeen Sabax pour fédérer njabootu Seydi Hadji Malick gi nekk ci tund bi ñu jàppante nekk benn ndax bokk ci tarixa si Ahmad Tidiane Serif wax naa ko sànq ci ngoon gi liggéey ndey mayewu ko innal wusula uqiya fi tariqatina fa bil masiati laa bi këddi jismaani Seydi Hadji Malick nee na bokk ci tarixa bi coono bu bëri mayewul ko liggéey ndey mayewul ko coobare yàlla la waaye nag bokk kër Seydi Hadji Malick ak a jafe yàlla nañu yàlla may ñu bokk kër Seydi Hadji Malick dama gis Seydi Hadji Malick wax alhamdulillahi lazi ijaadi wal qidami ma gis Serigne Babacar Sy wax alhamdulillahi lazi xaasatay xarabaaw moo gis maam Mansour wax ca jeexalu fardul halal ibni Mansour bayit ba alhamdulillahi isma kuntu gisuma yi ñaari alhamdu yooyu noonu wax dëgg yàlla man dama ci def jàngat bu rëy kon nag loolu noonu yàlla ñu ko yàlla boole defal alhamdulilah gi mooy Seydi Hadji Malick moom sant na yàlla ngeen xam na yonent bi Seydina Cheikh Serigne Babacar sant na yàlla ndax xam na waaye nag maam Mansour sant na yàlla ngir di ko yàlla boole ci jaboot Seydi Hadji Malick kon ñun yàlla nañu yàlla boole Seydi Hadji Malick moom rek lañ bëgg nag xeebu luñ kenn leen na waaye nag ñu suñu waa ji mooy Seydi Hadji Malick de moom lañ bëgg tey moom lañ bëgg ëllëg moo tax lii ñu koy def di sacrifice suñu bopp nag yàlla xam ne li ñu def nii billaay ak kamiti nag waaye nag dañ koy def ngir jaayante xale yu ndaw ñuy génne ñaar dërëm di dajale ba mat lii sëñ Mor ñu ngi lay ñaan nga defal ñu ñaan. jaay mu ngi nii waaye xëynumaan ñu ngi fi waaye kër ba crémé nga ñu ngi fi waaye payoma ñu ngi fi waaye pasi kay Mor ñu ngi fi waaye sanci pasi ñu ngi fi waaye jëg la ngayeen ñu ngi fi waaye daaroo ngi fi waaye pakalaa ngi fi waaye caamen sangabang waaye kër njàngaanang waaye sanci sangab waa hamdallah mu ne ñëpp fi teew mu ne ku ñu xam waaye baati joolo mu ne kon di fi ñëw bari na lool mu ne ñu gërëm leen sant leen bu baax gërëm daayira yi it
mu ne daayiratu ansaaru diin daayiratu naylul huda daayiratu masalikul jinaan daayiratu xidmatul xadim mu ne ñëpp ñu ngi leen di gërëm mu ne daayiratu mafaatihul bisri nag dañ leen di beral cant mu ne loolu sax moo tax mu jëlaat micro bi mu ne ñoom ñoo def jaloore yu rëy ren ñoo toog ne alxuraan bi ñuy jàng ak xasaayid yi tuddee nañ ko Baye Ablaye Gaye Atijaan yi mu kontaan ci lool mu taxaw ci mook njabootam ak waa daayiraam jëmmal leen mu ne waaye nag du ndamu mu ne du tiitaru mu ne waaye jàng yi mel na loo xam ne ren biñ ko commencé ba léegi melagul ko waaw mu ne foogul ko mu ne yàlla def nag suñ jàng yi tey ñu defaat ci lu am doole mu ne li dalee ne Amar Yaama ak Papa Ndey ak Jim mi nga xam ne mooy président daayira ba ak Jim Penda mu ne ñooñu taxaw nañ tey ci gàmmu gi taxaw ko xam ne am na solo mu ne ñu ngi leen di gërëm di leen sant mu ne ñu sargal nag suñ doom Mansour ak suñ doom Adama Gaye mu ne ñooñu kat ñooy suñu njaboot ñu présenté ko sëñ bi li Alaaji moo wax ci sëñ bi nag mu ne loolu dafa leer ñëpp mu ne sëñ bi moo ñëw fii kere ci takkusaan la fi ñëw egsi fi mu ne sëtu cooy yu xool ko ne ko seen nañ la gis nañ la mu ne moo yàngoogul sax la ko wax dëkk bi yëpp dajee mu toog fi mu toog moom ak sëñ bi ñoom jigéen ñële ñooy dugg ga génn di indi reer ñu def ci peron bi mu ànd ak benn wéykat yàlla def ci déwén sa ñu génne ko ci ëtt bi ci déwén sa ñu génne ko ci mbedd bi ci déwén sa ñu dem buntu kër baabu soxna mu ne kon suñ demaatee ba ñëw fii kon ku wax ne yokku na wax dëgg yàlla xam nga ne yokku na xam nga ne yokku na su ko defee nag am na yoo xam ne jarul di àgg waaye dafa am ku ñëw ci këram bi ñuy reer mu ne ko sëñ Ablaye mu ne moom fii bi mu fee siyaar sëñ bi mu fee door da ñëw bu njëkk ay sàkkiti ga tax la fi gisoon mu ne waa ji de soloon ne na sàkkiti ga tax la fi gisoon mu ne waaye tey nag mu ne tey gis na fi ay miire ak ay néeg mu ne kon loolu yokkute la ak sëriñ daal wala l'islam soo ko gëmee te du bañ caaxaan du wut naw sa bopp du gis ten yàlla walla ci sa kenn kon neen fii sant ñi nga xam ne ñoo nañ waa dëkk bi yëpp jigéen ñëpp ak góor ñëpp mu ngi leen di gërëm mu ngi leen di gërëm bu baax mbooloom fu nit baaw mu ngi lay gërëm bu amee kenn ku mu jël wala benn dëkk bu mu jël mu ne nañ ko wax. déglu Serigne Alaaji Diop moom Seydina Alioune mi nga xamante ni moom la Serigne Thierno Saïd Nourou Sy yebal mu gunge si ko ak équipe bi ànd ak ñoom di Alhaji Khalifa Diop fa tabarakallahu ak Baye Daouda ak Moussawa ak délégation bi mu àndal yëpp ñu ñëw ci dëkk bu ñu sawar a ñëw bëgg a déglu Alhaji Mansour Gaye fa tabarakallahu ca xam-xam ba man na xaw ma woon ne Alhaji Mansour moom daal si tournoir la léegi daal bant bu gudd lañ koy laale man dama foogoon ni ndongol daara la rek
ndekete yoo séntu noir la kon fa tabarakallahu yal na ko yàlla defal tawfiq suñu doom la suñu xarit la baaye ma njëkk a nekk suñu xarit Gamma Soomaay kii baayam la ci njëkk àndal mu ñëw président gàmmu ga kon suñu nuyoo bi ñuy nuyoo nag nuyoo xadara maam Cheikh Seydil Hadji Malick la xadara ba nag dafa yàlla teg muy suñu sëriñ di suñu xalifa di xalifa tariqa bi mooy sëriñ Babacar Sy ibn Cheikh El Hadji Mouhamadin Mansour yal na fi yàgg lool te ànd ak wér moom ak ay rakam sëriñ Maodo Sy sëriñ Baye Sy Abdel Aziz sëriñ Mansour Sy Dabakh ak seen baay Alhaji Khalifa Baye Mbacké Sy ak seeni doom ak seeni sët fa tabarakallahu doom yi sëriñ Mansour Sy Jamil bu sëriñ Moustapha Sy Jamil sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane bu borom daara ji sëriñ Mansour Sy ak ay rakam sëriñ Habib ak sëriñ Mame Malick Sy sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum doomam sëriñ Mansour Sy rakam di responsable moral sëriñ Moustapha Sy fa tabarakallahu suñu kër sëriñ ki nga xam ni moo taxawe woon liggéeyu xadara bi di sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin fekk na ma léegi ci néeg Baye Abdoulaye Gaye loolu wër la fekk na ma léegi ci néeg Baye Abdoulaye Gaye moo ma daan ñaanal may dem jëw fu sori mission yi moo tax fu ma nekk mu fekk ma fa doomam Serigne Babacar Sy doomam Serigne Moustapha Sy Al Amin ñooñu tey seen tànk la fi ñëwee seen jëmm la fi toogee seen kaddu lay waxee daa iman abadan nag ca Gambie ci Angleterre ci Amérique ci gox yi may dem yëpp fa tabarakallahu fu ma ci mën a nekk rek démb rek barki démb rek samedi jaar naa fi jëm Nganda di taxawu ji taalibe bu mag ci xadara bi ñu koy wax Serigne Gagne Cissé Serigne Abdou yar ko ak Serigne Mansour mu nekkoon Gambie mu génn àdduna ñu koy robi Nganda maa ko yóbbu maa ko julle maa ko taxaw ba ma pare dama rendre compte Serigne Moustapha wax ko li ma def lépp moom it ma woowaat ma téléphone waxaat ma li may wax encouragé waat ma wan ma ni yow foo ne jarul ñuy ñëw suñu baay yow la wóolu woon ci loolu kon fa tabarakallahu ñu ngi beesalaat suñu taalibe du nuyu Baye Abdoulaye Gaye mii di ko sant nag di ko gërëm nag ci yaatal bi ci organisé bi waaye njabootu boppam gi daayira bi rawatina jigéen ñi toog di borom baxe yi rawatina seen xale yi ci tiset yu vert yi Ahmadiya soppi Serigne Babacar Sy na seen xel dal seen aajo dina faju ci barke Serigne Babacar Sy ndax lii faj aajo mooy itte taxawaay nekk ci li nga war a ne bëgg ki nga war a bëgg gëm ki nga war a gëm te loolu nag kenn du ko defal wali yu bu toll ni Serigne Babacar Sy wali yu bu toll ni Cheikh Seydil Hadji Malick ak njabootam gu